ada dia tam sirgay ram bi se jalla ko waaw mangoy may sama wa keur tor tv may sama rak sayer ndama mo ci drapo se dele tay ko ñaanal nak yalla ko yalla may ram bi se jalla ko ram bi se jalla ko ram bi se jalla ko bin khadira ci na bin khadira ci na ram bi se soufrena wow wow ak soufrena digalte piramisi bin khadifi si dal khayay digalte mise de 300,000 wow wow xamna ko babu gaw lay don wow wow piramisi jalan nako warcina c'est bu juk ci taxaw pap sara sama gayen cheikh touré célibataire waaw waaw elen ma ngi fi ci dal khayaay sama commune sama fa jégué djokul la djëm tek fa mise de 500,000 sama jégué fofu ci xaw la djëm nepp ci la bok ah ade ko mabit na metti de habit waxal ak ñom ñu door